mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am Tuuba lati bi ka tub na tey tabax yaa ngi mboole bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen baax seen site Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji si ñaar fukki fan ak juróom ngeen gis noonu Ahlu Café Touba nekk noonu ginnaaw xam ne café gi noppi na bañ suukar ba noppi ngir jox li nga xam ne moo di commission yi kon xam na ne nag ñii suukar ñi ngi suukar waaye nañ jox commission yi jox nañ commission yi ba noppi di taaxilwaat di suukaraat ngir jox ko mbokki taal bi nga xam ne yàlla dogal la ñoo ne ci li nga xam ne mooy commission yi ñu leen jaajëfal baax a baax waaye gis ngeen nag Ahlu Café doo ngeen gis noonu jëwri nekk noonu ginnaaw ba xam te ni ndox mi seddal nañ ko ba mu sedd guy nga noonu di ko takk ci ay mbuus ngir bu waxtu dog bi bëgg a jot incha allah mbokki taal bi nga xam ne ñoo ne ci couloir bi incha allah dañ leen a jox li nga xam moo di ndox mi kon xam ne lépp lu am ci couloir bi day am ci li nga xam ne moo di lal bi waaye mbokki taal bi ñoo faral li nga xam ne moo di ndox mi ñu leen jaajëfal baax liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi siy jàppale sang bu tedd mi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba macha allah gis ngeen noonu rek teranga yi am solo yëpp rek mbokki taal bi rek ñoo ko tax a jóg kon xam na ne waxtu dog bu jotee fu ne ni di bawoo di dugg fii nga xam ne moo di kër Sëriñ Touba gi ngir ndogu si fii nga xam ne ndogu yi nga xam ne moom la soxna Mame Issa Mbacké di joxe waaye ñu ngi leen di jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokki taal bi ñu ngi koy jaayante ko indi fii ci résidence Khadim Rassoul gis noonu teranga yi mbokki taal bi rek ñoo ko tax a jóg waaye nag kon xam na ne nag mbokki taal bi ñu ngi toog ci lali di taaxal li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi leen fàttali rek ñaar fukki fan la ak juróom fii ci résidence Khadim Rassoul édition 2024 ngeen gis noonu rek mbokki taalibe bi ba léegi rek ñu ngi toog di taaxil la kon xam ne ma leen doon waxtu dog daanaka ay minutes yu néew moo ci des waaye mbokki taalibe ñu ngi toog ku ne tiim li nga xam te ni moo di kaas yeeg li nga xam te ni moo baax ci ndogu incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi waaye gis ngeen rek sàpp yi nekk noonu macha allah mbokki taalibe yi di taaxilu rek ñu leen di jaajëfal baax ci liggéey bi am solo bi nga xam te ni Ahlu Café ñu ngi koy def di ko liggéeyal soxna Mame Issa Mbacké ci jaamu yàlla yi kon xam ne nag moom waxtu dog bu jotee faral nit di bawoo di ñëw fii ci kër Sëriñ Touba waaye bi ñu ñëwee fekk ci ndaw yi ñu taxaw leen taxaw mucc ayib teg leen ci lal yi ñu daal di toog tiim seen i kaas ak seen i mburu di taaxu li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi leen fàttali rek ñaar fukki fan la ak juróom édition 2024 ñu ànd ko ak seen site Ahlu Café TV liggéey bu am solo bi nga xam ne moom sang bi def mi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba gis ngeen rek li nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi ñu ngi toog tiim seen i kaas di taaxir lu waxtu bi incha allah ngir ñu amal xam ne moo di dog bi ba léegi rek mel ne waxtu bi dog daanaka ay midi néew moo ci des waaye gis ngeen ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi nekk noonu ñun tamit toog ginnaaw xam ne lu ëpp dem na waaye gis ngeen sang bu tedd bi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ñu dem sëriñ moo di faar ñu Cheikh Massamba kon xam ne liggéey bi am solo bi moom moo ko fiy def Mbacké Balla ñu ngi koy ñaanal baax a baax suñu borom gën ko fa yàggal tamay ko wér dëgg liggéey bi am na solo lool da nga gis sax mbokki taay bi leen jox xéewal da dañuy ñaan bay jooy te ku ne xam na ne liggéey bi dafa am solo ndax ku ne xam ne waxtu dog jot am ñu xam ne daanaka duñ am fi nga xam ne fu ne ñu dogoo waaye bu ñu ñëw fii fekk fi mbokki taalibe ñu dalal leen jox leen li nga xam ne moo di dog bi kon nag ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax dañu wax ne wéy leen di seetaan seen télévision Ahlu Café TV ngir mboolem information bi nga xam ne boobu si liggéey sëriñ bi dañ koy béral mbokk boo seetaan abonné commentaire ngir ñu dool ñu sens dañu wax ne di daje incha allah ba subaate jàmm jërë ngeen jëf